بالمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد بالمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد يعينني على الصواب سمد بجاه خير الخلق نعم الجيد أرسل خير العالمين أحد نعم الإله الأكرم وأحد لله حمد شكور يخلد. mbokk yi baaxoo ànd ak ñun ci Guy Mbind TV ñoo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare ginnaaw màggalu xasida yi bi ñu ko jëfee ni ko sëriñ bi diglee sëriñ Xamsatu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou ak mboolem waa ahlu xasida te ndigali bàyyi ko woon ci ki fi nekkal borom Touba di Cheikh Mouhamadou Mountakha xalif général des mourides ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér. màggalu xasida yi mi ngi doonoon samedi bii ñu weesu depuis le 14 novembre 2019 sëriñ bi joxe woon ndigal ci mboolem fu ab taalibe bu nekk rek na nga ko màggale foofu ndigal loolu nag bi mu wàccee ci waa ahlu xasida ci njiital sëriñ Xamsatu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou sëriñ bi yaatal na ndigal loolu ba mboolem fu ab taalibe bu nekk rek jot nga ci ndigal loolu te jëfee ko ni ko sëriñ bi bëggee ginnaaw bis bu mag boobu nag sëriñ Xamsatu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou ànd nag mbooloo mu takk ci waa ahlu xasida ñëw siyaare ji sëriñ Muntaxa fii ci Mbul yëkkati ay kàddu cant ak i ngërëm ak i ñaan ak addiya ju takku jébbal ko ki nga xam ne mooy Serigne Mouhamadou Mountakha xalif général des mourides di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér ginnaaw loolu nag Serigne Mouhamadou Mountakha yëkkati na ay kàddu yu kawe yu sell jagleel ko ki nga xam ne mooy Serigne Xamsatu Mbàkke moom Serigne Souhaïbou ak mboolem waa ahlu xasida ci jëfe gi ñu jëfe ndigal li Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati ay kàddu seede ak i ngërëm ak i ñaan jagleel ko ki nga xam ne mooy Serigne Xamsatu Mbàkke moom Serigne Souhaïbou ci taxawaayam bu rafet ci liggéey bi mu liggéeyal maama ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul ak xasida yi ci biir siyaar boobu nag soxna Bali Mountakha ci la egsee yëkkati ay kàddu seede ak i ngërëm di ko seedal Cheikh Mouhamadou Mountakha ci digganteem ak Serigne Xamsatu Mbàkke ak liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal maama Xaadim Rasuul في أبد بالجنان نرد